rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu am di leen ziar di nuyu si ñëpp seen sama xalaat TV yow mi ñu seetaan ñu lay fàttali rek fekkee abonné boo nga abonné ci chaîne bi voilà di aimer vidéo yi tamit parce que c'est très important boole si tamit maanaam di ko partager di partager vidéo yi professeur yaa ngi ko bëri comme dimanche bi nga am pour noppal léegi dina la comprendre non la ci la boobu macha allah mais gis nga comme ni ngeen ko gisee comme léegi rek jàmm nit ñi di abonné seen waaw ngeen seetaan ne ngeen koy dugal ci groupe WhatsApp yi du ñàkk dina am nit comme li ñu waxtaane daal na ko ñu seetaan vidéo bi ba cee jële saa loolu am solo jarul xew voilà kon ginnaaw bañ leen diw ziar bi pour sa tam ñu nuyu la ziar tey plante de la semaine dañuy ñëw ci garabu poftan garabu poftan lañ bëggoon xam ay vertuam ci wàllu wér-gu-yaram ak utilisation waaw sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la fay comme ni nga ko waxee rek dimanche dañuy def tournée vidéo yi mais nag engagement moom il faut tenir ko comme que ñoo ko engagé moom dina metti dimanche dañu am pour reposer mais dimanche dañuy def tournée vidéo yi mais nag nit ki moom engagement li nga xas wax da nga ko respecté moom la olof yi daan wax ne góor ca wax ja donc ñaan nañu yàlla daal fii ak amuñu empêchement bu ñu téye rek dinañ ñëw def vidéo yi incha allah wala ñu dem boog ba xam-xam bi jeex ñu doog a toog yàlla baax na Paften dafa bëri njëriñ bëri na njëriñ ci wàllu mystique xëy na duñ ci dugg parce que nit ñi xam nañ ko mais bëri na njëriñ ci wàllu faj mais tamit lu mu bëri njëriñ ci wàllu faj conseil wuñ ko nit ki mu koy fajoo parce que moom plante toxique la mën na lor te gaaw na ci lor soo xamul dose bi nga ciy jël moo tax plante toxique la boo xam ni la preuve boo ko jëlee léegi nga commencé wàccu waaw léegi boo ko jëlee commencé wàccu moo tax boo ci jëlee dose bu bëri mën na la sonal il faut koo xam rek wala ku xam garab gi moo la ko mën a jox donc kon conseillé nañ ci bépp dañuy conseillé daal képp koo xam ne yaa ngi utiliser Paften bu ci jël lu bëri soo koy jëfandikoo waaw bul dem jënd benn takk ñëw di ko utiliser bari na ci trop mag ñi dañ daan wax ni kuddu café doy na ci sëkk am na ñoo xam ne sax kuddu café gi sax léegi la mais bu njëkk xottu gerte lañ ko daan nattee donc gis nga pour wala ni mag ñi day xamoon nañ dosage gars yi dañ naan dosé wuñu rek mais xam nañ dosage waaw donc bu ko defee ki ko xamul nag bu ci utiliser lu bari mën na ko gaañ parce que daf koy wàcc bu bari moom Paften donc baax na nag ci wàllu faj parce que am na dëkk yoo xam ne boo demee tey ñoom lu mel ni cancer dañ ko ciy faj lu mel ni asthme dañ ko ciy faj lu mel ni hépatite B dañ ko ciy faj yooyu yëpp dañ koy faj ci Paften mais nag ñoom dañ lay wax ne na nga dem ci un expert ku xam Paften mu traité la jox la garab gi xam nga dose bi nga ci mën a jël parce que boo ci jëlee dose bu bari rek waxoon nañ ko dafa lay lor day faj lu baree bari ci wàllu yaram mais toujours ni ma koy waxee rek conseil wuñu ko ko xamul mu di ko utiliser parce que boo ko jëlee rek da lay wàcculoo wàccu bu bari léegi wàccu boobu nag su dépassé niveau bi mu nga am nga dem ba naati kaaf mën na la indil problème parce que day dem ba li nekkoon ci biir yëpp daf koy génne day génn wàcc bopp baaxul te moom boo ci jëlee lu ëpp da ngay wàccu rek donc loolu daf war a bàyyi xel donc baax na ci ñi nga xamante ni dañuy sëqat wàllu sëqat Paften baax na ci ba ci feebar bi ñuy wax la cirrhose mooy ñi amee hépatite ñu dem ba nga xamante ni hépatite boobu laal na foie bi laal na res bi su boobaa dootul tudd hépatite mais cirrhose lay tudd cirrhose boobu tamit bu fekkee eggee moom neexut a faj mais scientifique yi ñi boo demee ci ay Inde ak yu demee noonu ñoom ñu ngi koy fajee ci li ñuy wax Paften mais foofu moom bu fa egsee man moom du ma jël responsabilité faj ko dama koy wax client bi toujours ni ko loolu mënuñu ko faj parce que pour nga am ci ndam du yomb parce que bu eggee foofu rek cirrhose bi bu ci eggee cancer du foie la lay jox te fa lay jaare yóbbu nit ki moo tax neexut a faj mais experts yi wax nañ ni lu mel ni Paften baax na ci ñi nga xam ne ñu amee fièvre jaune aussi Paften daf koy saafara ci wàllu góom ñi nga xam ne ñu amee ay góom tamit xobu Paften yi suñ ko amee di ko def ci góom yi moom it baax na ci wàllu yi donc kon ci wàllu feebar daal feebar yooyu moo ci lim yëpp Paften dina koy saafara. léegi si nu ñu koy utiliser waaw ni ñu koy utiliser moom lu ci ëpp moom reen bi la ñuy utiliser reenu Paften reen bi soo ko jëlee su fekkee da nga ko def sunguf exemple su fekkee defoo ko sunguf moom mën nga jël rek benn reen
doy na su fekkee da nga ko def sunguf nag mën nga jël lu toll kudd bu ndaw bi ñu yëngalee café benn kudd doy na xam ne boo ko defee ci ndox wala meew wala li ngay lekk boo ko naanee moom dalay wàcculoo léegi bu ko defee nag bala ngay lekk dara ci suba gi boo xëyee bala ngay lekk dara age nga koy jël moom nga koy jël soo ko jëlee nag nga bàyyi nga wàccu ba ngoon entre 11h midi yooyu nga doog a ndékki su fekkee wàcc bi sonalu la yenn sonal yi boo xëyee def ko ba 10h 11h ngay doog a ndékki fekk li nekkoon ci biir yëpp moom dégagé na ko mooy ñi am asthme ñi am cirrhose ñi am hépatite ak yooyu léegi nag nga doog a ndékki léegi traitement boobu nag nga def ko quelque temps moo ko defee benn 5 jours wala une semaine maximum arrêté nga pour quelque temps lu yàggaat weer wala quelques jours nga defaat ko soo ko defaat non kenn du ko tegale mu jëgaatoo maximum 5 jours maximum une semaine wala sax du fa egg baax na nga arrêté nga noppalu boo noppaloo une semaine 2 semaines 3 semaines nga defaat comme sunguf bi waaw mais doo ko jël toujours continue soo ci jëlee lu bari nag tamit noonu la da wàcc bi mooy bari ba nga xamante ni nag mën na la indil problème donc noonu lay defee bu ko defee tradipraticiens yi nga xamante tamit dañuy joxe garabu poftan dañuy xam ne garab gu toxique la buñ ci joxe reen yu bari képp ku jënd reenu poftan tamit bul dem jënd reen bi ñëw xooj tàkk bi yëpp dafa bari jëlal benn bant doy na sëkk wala ñaari bant gën ngaa bari waaw nga xooj ko naan jeex na noonu lay demee. professeur ñu lay remercier ci partage bi. ok demandé ñi nga xam ñëpp ñooy suivre ku ci jàpp ni leen fi partage am na solo mu partagé waat ko maanaam ci ay groupe pour ñeneen mën ko jot kon ñu lay bàyyi nga tàggatoo ba vidéo bi incha allah. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm di wax ni poftan garab bu bëri njëriñ la parce que am na partie boo xam ni dugguñu ci parce que bëgguñu ci xooj muy partie mystique bi noonu la mënee def lu baree bare ci yaramu doomu aadama ay toj liggéey ak dindi cat ak yu demee noonu kon gis nga ni garab gu bëri njëriñ la kon nit ñi war nañ ko mën a fonkaat bu baax a baax mais daal ak feebar boo mënti am mën nga wut beneen garab bu poftan parce que boo ko xamul mën na la lor donc dafa toxique dañuy def attention donc feebar yi ma fi lim ni da koy faj ku ko am mën nga dem faju ko ci yeneen garab bu bokkut ak poftan asalaamaaleykum wa rahmatullah